sàmm leen mooy sàmm ndoonal sëñ Modaw Balla waaye yéen it ngeen sàmm ñu mooy sàmm ndoonal sëñ Gora kon nag nañ góorgóorlu ñun ñu sàmm leen ngir sëñ Modaw Balla yéen it ngeen sàmm ñu ngeen kër kon ñoo ngi woote ci bis bi di ci sant bu baax liñ ci bëggoon a wax bari na waaye ginnaaw dañoo nekk ak suñu kilifa te boo nekkee ak sa kilifa say wax warta bari moo tax ñu ciy barkee loolu rek ci kër gi wasalaamu aleykum wa rahmatullah barakallah jërëjëf Serigne Djily Mbacké moom Serigne Modaw Balla waaw xam naa suñ ma faal waaw damay jox sëñ Mbaye Guèye mu complété tuuti rek su ko defee sëñ ma faal nag ñëw ci bis bi ñu jox Serigne Abdoul Aziz moom itamit sëñ Mbaye kon lan ngay delloo siwaat ci li nga xamante ni moom la ñu waxtaanee muy liggéeyu Cheikh Mouhamadou Awa Balla. waaw jërëjëf sëñ Jibril Ndaw damay wax ni sëñ Modaw Balla dafa am ñaari mbir yu Serigne Touba def ci moom benn bi daf ko wax ñu dem ba jëmmi jamono mu confirmer ko ci jëf loolu ñuy wax naan Serigne bi daf ko ne woon boo demee bul jañ bul ñoddi borom Daaru Muxti daf daan def ak njabootam génération bu ci jàng ba bind seeni kaamil da leen di boole ak kaamil yi jébbal Serigne Touba sëñ Modaw Balla sëñ Modou Habib ak sëñ Ibra Fat Ñang ba mu leen booleeg seeni kaamil yebal leen ci Serigne Touba Serigne Touba dafa téye sëñ Modou Habib ak sëñ Ibra Fat Ñang di sëñ Modaw Balla yow dellul fa sa bàyyi toog fa boo demee bul jañ bul ñoddi lu mat a jañ maa koy jañ lu mat a ñoddi maa koy ñoddi sëñ Modaw Balla ñëw nekk ci wetu borom Daaru Muxti di ko muritu dégg naa léegi ngay laaj établissement Ndaayaan bi lan moo waral turu Ndaayaan bi bu ñu daan ruuj tooli borom Daaru Muxti teewru li ñuy wax lokkat mooy lakk ay sébb da cee gaawoon lu taalibe yi sébb mu lakk ko ba mujj ñu naan ko moom de dafa mel ni ak ndaayaan la ci ni muy taalee xam nga bari ay turu dafay firndeel ak njàmbaar danañ ko wooyee Sikara moom sëñ Modaw Balla danañu ko wooyee Kara ci daaraam ji mu njëkk a am muy Kara Thiel li ñu koy wooyee dafa bari lool loolee ko Serigne Touba waxoon nag Serigne Touba dañoo toog am at bëkk néeg yi yore woon magasin yi ñëw ni ko ab dund di dana manqué ren ndax dund njabootu Serigne Touba borom Daaru Muxti moo ko daan yóbbu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal nee na Serigne Touba dafa wax ni dama bëgg li sama njaboot di jëfandikoo di bàyyikoo ci Cerno ndax lu bàyyikoo ci Cerno rek lu xalaal la lu dagan la lu ko waral mooy kere ba mu feeñoo ci Poroxaan borom Daaru Muxti dafa Serigne Touba dafa njëkkante borom Daaru Muxti ak saytaane njëkk fa saytaane sëngi cëri borom Daaru Muxti juróom-ñett fukki at yu même yëpp lu mu jëf rek lu dagan la ba ñu waxee loolu sëñ bi yónnee woolu borom Daaru Muxti mu ñëw mu ni ko dañoo wax ni de dund bi dana manqué borom Daaru Muxti ne ko Mbàkke bu amoon ñetti at yoo xamante ni bii ndox laalu suufi dund bi du manqué ba mu tàggoog moom dem la woote am mbojj ci dàggaam ji nekkoon ndangu ñu indi junniy saako di bojj di sol ba junniy saako ya fees borom Daaru Muxti gis na sëñ Modaw Balla ni mu sonni ci mbojj mi mu xaw a am kersa saako yi jeex na te njaareem rek am ay saako mënut a woo sëñ Modaw Balla ni ko kay jëndi ay saako nit ñay wax di wax ba ni saako yi de manqué ne moom lu ñuy def sëñ Modaw Balla daal di takk fosam wañ doon wooyee alburax ànd ak Baye Omar Touré ñëw ni borom Daaru Muxti na ko jox mu jëndi ay saako njaareem keroog bi mu dàqee fos bi benn yoon la taxaw noppal ko ba mu dàqaatee la egg ca marché bi njaareem Serigne Touba mi nga xamante ni bii suñ borom a koy yëgal lu jiitu ñu egg si yabal na ndaw ca marché ba mu ñëw di wër sëñ Modaw Balla bi ñu demee ci naaru ba fekk ko fa ni ko kaay wuy sëñ bi mu ànd ak moom dem ci kër gu mag ga sëriñ bi nuyoo ak moom ba noppi jox ko ñaari feggu ni ko bu ko li fekk yëg ko ci sa waajur ba ñu waraati seen fos ba ñu dàqee benn yoon la ñu noppal fos yi ci la sëñ Modaw Balla doon jàngal sëñ Baye Omar Touré code de la route ni ko bu nu duggateeb dëkk
da ngay téye fas bi bu ndax boo dee dawal mën ngaa dajeeg gone wala jigéen gaañ ko ba ñu ñëwee borom daaru Muxti da ko ni bu dul woon feggu yi de dama naan eggu leen njaareem ndax gaawaay bi ba ko borom daaru Muxti xoolee nag la ko di am nga lu jafe de ndax feggu yi day bii day ci ngay jañ wii ci ngay ñoddi kon Serigne Touba waxoon na ko fële waaye léegi jëfal na ko mu doonoon jëmm joo xamante ni sëñ Modou Awa Balla ku mas a xool di la xool ba yàgg mu ne la cëm li des ci sa dund yàqu nga dootoo baax ku mas ni cam moo tax woykat ba ni ko ku deeti wax na am mu am fa saasa ku mas ni cam nga yàqu la ami saasa moo bu fu jaan màttee fu nuy jëleeti ku deeti xool mu wàcc fenn du metti ngir daaneel nag njàmbaaru sëñ Modou Awa Balla li koy wane mooy bi mu toogee 1943 di borom Daarul Muxti magam di sëñ Modou Moustapha nekk fi am yéene jàppale ko mu mën a wéeru ci moom bi mu toogee di borom Daarul Muxti dafa dem ziyaare ji sëñ Modou Moustapha ba mu ko ganalee bay tàggoog moom bokk na ci lam ko dénk ni ko Modou soo demee nit ñi nañuy añ ci sa wërsëg di der ci sa der ndax man Modou Moustapha mii day sama der bii su doon mbuus la mënatu la def pepp muy loo xamante ni bii war nañ kuy jiite mbooloo ku ne war nga cee xalaat bàyyi xel dénkaane boobu sëñ Modou Moustapha dénkoon sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla wéeru ci moom waaye ba weer wa daal dellu si wala ba mu dellu see baraxlu borom Daaru Muxti ca ñetti fan ña ca la Cheikh Moustapha fekk ku tedd ki Xaadimu Rasuul ba Cheikh Ahmadou Bamba moom nag di sëñ Modou Awa Balla Serigne Touba bi mu sañcee Touba teg ci ñetti at 1891 Cheikh Mahamadou Lamine Bara feeñ mu yeewi mag ñi ko njëkkoon a topp ni leen li ngeen fi doon wut gan gi indil na leen ko ca la ni borom Daaru Muxti nag kaay ma yeewi la yow doo dem waaye bis ni tey sant naa la gërëm nga la ngërëm loo xam ne xarab dootu ca topp dama bëgg nga wut sa këru bopp di xëyal sa bopp di gontal sa bopp ndax borom Daaru Muxti mus am kër am néeg sax amu ko sëñ Moussa Ka nee na ca moom at la ko digal mu am sax néeg te dëkkeeb kër boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man day fetal jihaad rek ma doy su doon doy daam naa ko loo yëngal soxub jihaad la te foo taxaw maay sëngi wër la aar la te di nga jekki ba junneekub tànk ñoo yem fi yow sallaahu dootoo banque may naa la ngay dund ba waxtu wala soob deesu la seet si doo fi tàggoog loola soob loolu la Serigne Touba wax borom Daaru Muxti Cheikh Mamadou Awa Balla nag ku ñëme dañ laa dégg Serigne Touba jox na koy ay feggu ngir wi muy jañ ñoddi jubóog boromam lu mu wax boromam def ko waaye yorub alxames di ñaar fukki fan ak ñeent ci aw baram mu xëy si borom Daarul Muxti néeg bi nga xamante ni booy dugg bay ci mooy daaray kaamil fekk na borom Daaru Muxti lu mel ni am soj moo ko dikkal ci fukki fan ak juróom ci weeru baram soj ma juróom-ñeenti fan la ko tëdd yoru alxames ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu sëñ Modou Awa Balla xëy si ko mu ni ko tàngalal ma attaaya sëñ Modou Awa Balla tàngalal ko attaaya bi mu ko joxee muy naan sëñ Modou Awa Balla di ko xool ba yàgg mu ni ko sëñ bu mag bi de dem na maam Cheikh Anta dem na sëriñ Massamba dem na mag ñooñu ñëpp ni ko yow day fi mu toll yow la ñuy xoolee sëriñ Touba waaye yow sax di Mbàkke li yées ci am noonu muy fekke ak tal daal di tudd yàlla ruwaam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam muy ñaar fukki fan ak ñeent. ok jërëjëf Baye Mbaye Alaaji Modou xam naa dama lay bàyyi rek ci ñaari kàddu nga tàggoo ndax ñu mën a tëj jataay bi su ko defee Alaaji ma faal yëkkati kàddu sëriñ bi waaw. xanaa nag bég lool. di nuyu ci gërëm téléspectateurs yi nga xam ni à travers le Sénégal ak le reste du monde seen itte tey mooy seetaan plateau bi nga xam ni dañ koo jagleel sunu jàmbaar jël sëñ Modou Awa Balla Mbacké assistance bi ñu toog nag dëkk ba dëkk jeex dëkk ak ay dëkkandoo yu baax da caa gën ñu ngi nuyu sunu bokki dëkkandoo yi dëkkal yépp du ma wax ci quartier bii ñu ne waaye dama naan ci Louga ndax ku yëg mbir mi rek ñëw nga teew ma ciy beral nag nuyoo Serigne Bassirou Sall ma le toog di kenn ci ñun léppam di borom daaru di kenn ci ñun di kenn ci kër gi waaye ñëw nag sañse toog ànd ak ñun détail bi ñu ngi koy gërëm ci di ko sant
di nuyu nag suñu bokki jigéen ñi di kontaan seen jataay bi ndax lii moo couleur jataay bi ma faal li mu yéene ca bëgg ko rek mooy ñëpp fa tabarkalaw tibb ci baaxuk sëñ Modou Awa Balla jëfandikoo ko loolu nag kenn ku ne ci ñun am nga ko kenn ku ci ne ci ñun kon ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga ko muurloo jataay bi daal bu nu sañoon duñ tàggoog yéen ba fajar si xar waaye daal li nu am ca di ko fàttali ca ku ne xaj ci ca ku ne mën cee wane sa bopp mooy daal bis bi ñu dëgmal di le 7 du mois de mars l'an 2020 di màggal gu mag gi gàmm gu mag bi bis bu mag boobu nga xamante kenn moomu ko kudul sëñ Modou Awa Balla Mbacké jàmbaari islam ji di delluwaat nag di nuyu njabootam gii teew ca di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér sëñ Aziz bég nanu sunu cant ngi noonu say loxo na nga nu ko yóbbu sëñ Moustapha Absa santal ñu ko ci ñaanal ko yàlla mu yàgg sunu këram ca wér te nuyu na sëñ Abbas ñaanal ko yàlla nu yàgg ci keppaaram di kaf ak moom di naan kafeem ci naan ko kaafi asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. waaleykum salaam jërëjëf El Hadj Modou waaw kon sëñ Abdou yow it nga tàggoo waaw. kon jërëjëf xanaa sëñ Modou bis bi rek moom moo ci des. muy bis bi nga xam ni moom la ñu dëgmal muy bisub cant. cant nag moom di le 7 mars cant gi dañ koy seeyal rek ci cant yi nga xam ni weesu woon na ndax borom daaru ak sëriñ bu mag bi dara tëwu leen sax. ndax yàlla lañ am waaye ñetti dërëm yooyee nga xam ni moom la soxna Faati Issa toppatoo woon ba jox leen ko nekkoon na ñetti dërëm yoo xam ni kër yi nañ ci ab diir te ñetti dërëm ya teewul woon. waaye ba sëñ Modou Awa Balla jëlee 2 millions dajeeg sëñ Modou Massamba Diop mu yor million ñu ànd ca sëñ Fallou ba jox ko addiya sëñ Fallou def ni ko suñ ñetti waajur yi de àndoon nañu muy sëñ Modou Massamba Diop ak maam Thierno. ak Serigne Touba di lijjanti ñetti dërëm mu tàng lool jafe lool tey jii ñu yor 2 millions. kon nag bu fekkente ni nii loola dafa dox ba egsi tey jii ñuy sant sun borom bi ci ñaari jàmbaar yi fi daje woon dama bëgg ñett bu mu manqué bu café manqué ci yiy tàng bu meew manqué bu attaaye manqué te day na doon ndaayaan mii. loolu moom bëgg naa ko. yu sedd it bu ñett manqué. bu jus manqué bu boisson manqué te it bu njar manqué. yu niin yi it bu ñett manqué. bu nag manqué bu ginaar manqué bu gàtt manqué. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw moom yaakaar na kon nag lépp doy na yooyu moom mu manqué woon xam naa ne di ngeen bëri ay gan waaw sëñ bi. jërëjëf Oustaz ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. sëñ Jibril xam naa ci ay kàddu yu gàtt rek. waaw la ñuy tëjee. kàddu yu cant rek. lay doon. li Oustaz wax lépp daawut manqué. waaw te ragal naa nit kanam la jëm incha allah rabbi. incha allah ndax Serigne Mamadou Awa Balla. fu mu def mbir ma day yokk waaye du wàññiku moom. te loolu rafet nañ ci jortu bu baax a baax a baax. nuy sant bu baax ak ñaanal Serigne Fadilou Assa Dieye. sunu borom yokk ay leeram tataas ñu ci barkeem. amiin yaa rabbi. gis nga at mu ne. ñu toog fi di waxtaanee Serigne Mamadou Awa Balla. daanaka mënoon nan léegi-léegi sax ñu jël kenn ci njabootam rek mu doy sëkk. jëmm ji nga xam ni mooy buntu balaa ji ma faal ci kër Serigne Mamadou Awa Balla yoon wi dootu ko fàtte rawatina kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti man borom ñaari Daaru Rahman yi laa koy wooyee Daaru Rahman ga ca Ceyeen ak Daaru Rahman gii ci yoonu Touba nga xam ne boo jugee ci Thierno jëm ci Serigne Touba jaar fi moom boo jugee ci Serigne Touba jëm ci Thierno jaar fi moom boo bañee jaar ci moom da nga teggi te boo yoroote boo tudd dana paan kooku mooy Serigne Fadilou Assa Dieye teyit jeexoon tàkk ci Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul te Serigne Touba bis boo jógee ni maa ngi ñëw béggal ko mu sol la baatin koo bëreel daaneel ko bis boo jógee ni maa ngi ñëw xabal ko mu daal di lay dammate dootoo bàkku bis boo bañee mbiram tasaaroo jëm kaw tam day mel ni gaynde gu ñu laal ay doomam kii kenn du laal lu bokk ci njabootam mbaa ku ko def ñu daal di toog palaasam Amadou Bamba Serigne Fall nag jeexoon ci tàkk nu ñaan yàlla sunu borom fayal na ko ndax li mu nu wan nga xam ne barki démb ñun ñëpp ci lañ jógee muy céyeen murit yëpp delloo wares na ko di delloo njukkal ci waxtu yu ne ak ci jotaay yëpp ganeen kàddu cant ga may jotal kàddu cant gu bàyyi ko ci sama wajur alxaaji Serigne Gueye moom Serigne Mamadou Awa Balla sa Jibril plateau bi ay at yu bari bu tàmbalee
moom la alaaji ma ci kanamam jublu nda nun du ñu conférencier suñu at bëriwut waaye am na yoon wu mu nu bëgg a wan boo xam ne ci la nu bëgg a teg moo tax mu jël siège bi ni ma toogal fii ci sama wet ni nañ ko jox micro mu wax tey biir na ma ni waxukaay yi ci àddina yëpp bu nekkoon ci loxoom fu ñuy wax balaa kenn wax ma wax maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Mouhamadou Awa Balla sunu borom guddalaw fanam te wéral ay cëram la daloon Serigne Cheikh Khady di dafa am gan tuddee ko Serigne Mouhamadou Awa Balla muy weeru koor nee na bi nu ndogoo ba noppi ba yattaaye Serigne Cheikh Khady neen Serigne xam ngeen lu tax doom ji ma tuddee ko Serigne Mouhamadou Awa Balla te boobooy ñeenteelu tur bu mu tuddee Serigne Mouhamadou Awa Balla ni ko damaa xool weer wi muy weeru koor di weer wi gën ci weer yi ma xool bés bi muy bisub àjjuma di sangu bis yëpp ma xool nit ñi sëñ Mor Awa Balla gënal ma ci ma tuddee ko sama doom loolu moo tax la laaj ma fàll dama ne ko céyeen barki démb boo doon rëbb benn fital nga yor benn bala ca ne te lenn rek ngay diir muy ngërëmul sëriñ Mouhamadou Awa Balla te ku am ngërëmam am nga ngërëmul ci maam Thierno Birahim am nga ngërëmul sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba njabootuk sëriñ Mouhamadou Awa Balla gii fi ne nag noo ngi leen di sant te di leen gërëm tàmbalee ko sëriñ Abdou Aziz sëriñ Abdou Khadir Jili ak sama sëriñ sama xarit bu baax ba sëriñ Abo nga xam ni dama koy wax ni ñun ñi fekkewul woon sëriñ Kossa Sulo bu jafee jooyunu ko ndax ndaw ñi yemul ci kër sëriñ Mouhamadou Awa Balla yemul ci kër borom Daaru Moxti waaye kuy ndaw te bëgg lu baax taxawaay ba sëriñ Kossa Sulo amoon moom laa am ci ndaw yi tey ñi ñaan suñu borom guddal fanam te wéri cëram noonu laay nuyoo njabootuk sëriñ Fallou si jéegi fi nekkal yëpp sëriñ Alaaji sëriñ Sall Mbacke sëriñ Koso ak sëriñ Modou ak njaboot gi yëpp laneen la ci des sëriñ Mouhamadou Awa Balla waykat ba daf ko way ñetti bayit ci laay tëjee daf ne ko Cheikh Modou xanaa góor ñi yaa ci raw damaa gis ko fi baax yéemees ko yaa ko jur loolu boo xoolee borom kaskaare ba ca mbàjj ma muy sëriñ Moustapha Absa da nga xam ne ku fi baax sëriñ Moustapha Absa sa sëriñ Mor Awa Balla sa way jur ni ko Cheikh Modou xanaa góor ñi yaa ci raw damaa gis ku fi siiw toppees ko yaa ko ber Cheikh Amadou Karam Mbacke nóoré ni sëriñ Mouhamadou Awa Balla dañuy ànd leen ak Modou mu jóg-jógaale leen bu baaxee baaxal leen bu melee na leen baaxal leen te ngeen def ko muy seenum sëriñ Touba ni ko xam Modou àddina bépp buñ la doon diir duñ la jam waaye kat ba ni Cheikh Modou xanaa góor ñi yaa ci raw damaa gis ku fi siiw toppees ko yaa ko ber tey boo demoon fee ci arrêt ba oto bu weex bu la romb Njaga Njaay nga koy wooyee te moonte ka tax ñu di ko wooyee Njaga Njaay ka ko defal mooy sëriñ Mouhamadou Awa Balla te bis dafa am oto ñëw ni ko Ndakaaru ak Daaru Moxti laay daw paas bi juróom benn fukk laa ko def ngir yombal ko taalibe yi mu ne ko bis boo ci jóge wut di nga ci am lu kawe sa njort sëriñ Bay Géey si la na ko comme ni mos ni accam nga yàqu laa mi saasa waaye ku mus ni nag dana baax lépp dana baax alaaji sëriñ sama waajur dafa may nekk dafa am guddi goo xam ni dafa am soxna suy ñëw di jooy nee na di yuuxu ñu di ko dégg ci kees yi sëñ Mor Awa Balla dafa waxoon ni ñaar mooy tax na ngeen ma fëgg guddi mu jigéen ju tollu fenn nekk ci wàccaay ak ku jaan màtt nee na loolu moom bu ñëwee waxtu mën a doon na ngeen ko ubbi max nee na bi ñu jéggee soxna si di yuuxu di ñëw nee na ñu ubbil ko mu ni dama bàyyi sama doom ca kër ga biir ba dem ma jàpp ni du ma ko fa fekkaat mu woo kenn ca ña ko jege bëggul ma tudd aw turam mu yëkkati ab loxoom boo ni ko boo yeggee teg ko ca biir ba man ndaw sa moo ma nettaliwaat ni ma saa yu ma yëgatee biir buy metti damaa nekk jigéen ji wérul di matu waaye lu dul loolu ca jamono jooju laa gëjee yëg biir buy metti ci man jubóog sunu borom nag foofu la mën a yem Cheikh Modou yow jëfal nga Bamba lam bëggoon dellu ngay jëfal sa baay ba lam bëggoon jumaa ju réy te gudd lool am daraja yaa ko tabax fi daaru am nga maxraja Cheikh Modou mii moo safoon murid yi ci ay jikkoom ci ay meloom xarit yi kon nag ñi ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala sunu borom fayal ñu sëriñ Mouhamadou Awa Balla ñëpp mën nañoo wax ci moom ndax jëfam dafa jege nit ñi day loo xam ni boo xoolee gis ko boo làmbee daj ko boo gëmmee itam boo doxee dal ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu salaam jërëjëf Cheikh Moustapha kon alaaji ma Fall ñu ngi egsi fi nga xamante ni fi la ñu war a yëkkatee jataay bi waaye nag bis bii ñu dëgmal di la 7 mars ak jeunesse beeg la nga xamante ni moo ci aju ak liñ ciy waajalee liñ ciy dëgmal ak message bi nga xamante ni moom ngay yëkkati mu jëm ci mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu bàyyi la balaa ñoo jox Cheikh Abdoul Aziz mu tëjal ñu jataay bi. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
barke sëñ Modou Awa Balla mbooloo mi ñu ngi leen di sant di leen gërëm lii moom ndoorte la rek dañuy wax ni la répétition est pédagogique mais li ñuy def ci sëñ Modou Awa Balla li sëñ ji li wax ñun lu nu dund la mbër ka la jàggi riir sëñ Modou dafa wax ñu dégg mu jëf ñu gis li tax mun ñoo génn sëñ Modou doonoo gisul lu nu gën a sëñ Modou nit looy koy weccee da nga koy gis leen lu ko tane mais gisuñu lu tane sëñ Modou ci ñun amul kenn koo xam ne yaakaar na ni moo tane sëñ Modou man dama ni leen góor lu mu defaloon sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou fay na ko ba wes ko xam nga waxu kat ñëw Louga gi doy na sëkk ak weg gi mu wag taalibe ñun suñu mag sëñ Modou Awa Balla bi muy jóg bi muy bëgg a dem dafa ni doom ju nekk dana ko jox ñaari fan ngan ci doom yu mag yi yabal la mujjee mu ne Alaaji Modou mooy taawu Góora Fall mu ne dinaa fa ñëw may ko ngan ñooñu bëgg a gàntal wax ju ñu leeral ko ñëpp ngàntal ni du fa dem ñu dem boole sëñ Abdou Lahat wax lu nekk mais sëñ Modou borom baatin la bis ba mu fa waroon a ñëw mu toog ñaari fan avant yebal sëñ Moustapha ak sëñ Bassou ni na man nanu takk damay dem Louga ñu dem wootu gendarmerie ñu jaloneel ko mu ñëw Louga fii bi mu fi accès fanaan si ñu wax ko sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Lahat 7 heures du matin fekk na ko fi bi mu ci ñëwee ci jotaay bi toog na fi ba sëñ Modou ubbi bi sëñ Modou ubbee ñu toog la nga wax ni sëñ Modou sëñ Abdou Lahat dafa ni kii kët géej la Allu Mbàkke moo fi mag bu sañoon kenn du ko landal da ngay naan bàyyi sa moroom maam wante Alaaji Modou itam tontu ko ni ko bu doon yërëm sa mag jii rek a tax ma jóg du ma ci teg ban bat yow yaay wax mbaa yàlla yi nekk ci àll bi bàyyi seen bopp yàlla doo leen fekk ñu xiif doo leen fekk ñu mar yàlla lan àndal mais ñi bokk bàyyi seen bopp yàlla nit muy xar muy fos nekk ci waayu nit moom ngay gis ñuy ràgg bu doon yërëm sa mag ji rek a tax ca déggloo benn baatu doomu aadama lu ma ci teg benn baat mais kii laa yaakaar moom lan mu tudde ngan gi sàkkuma ko moo ma ko may xam nga ñaari wax na borom sëñ Touba wax na mooy bay xam na xam nga sëñ Modou lu mu ci wax Modou li nga bëgg rek lay def kooku ngor passé wul loolu ak fi mu teg kër gi boobu sëñ Abdou Lahat moo représenté sëñ Touba ci suuf wax loolu ba pare bi Alaaji Modou waxee sëñ Modou dafa ni ko Modou li nga bëgg lay wax lay def ci kanamu sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Lahat ni ko bu doonte benn fan bu doonte fukk bu doonte weer ñu bokk koo def te laa laaj Touba jege nit ñu kontaan na ñun li ñu am kenn dootu ko amati Ceerno France na sëñ Touba ñëw mu ne ko sëñ Touba lu ma saf bëgg Ceerno fekk ko fa ñun mii day la nan sëkk Mbàkke tey jii dañoo bëgg nga ànd ak sam rakk ji dem loolu moo apaisé mbir mi bu dul loolu sëñ Modou du fa jóge léegi rafetal loolu ba mu dem yàlla dimbali ñu ci loolu la mu bëggoon def na ko ñëw na Louga mu am sa lu nu ëpp sa njot Ceerno ñëw na sëñ Touba ñëw na daje boobu dootu amati beneen dootu amati feneen sunu kër gi la ko yàlla defal mu dal ci waa kër Góora moom la mu yéene woon ci kër Góora def na ko bi mu demee ñu toog ñaari fan lan ko doon ganale yëpp ko ñu ngi jaar Sarsara jël sëñ Kosa Astulo ànd ak moom bin accès soxna moom yi ñu tase moom mun ma sëñ bi de bi mu ñëwee ba léegi jógee Louga ba kenn waxul mu wax ñu ni dënn fekk ko ci ëtt bi nii toog yeesal suñu njëbbal
wax ak moom lam ñu tontu dafa nii la ba muy ànd ak seen bay dara du dara seen nopp mu ni dënn nii alaaj Tuubaa nii sëñ baa ngi jooy sëñ kosu dóor ci dënn bi ni sëñ bi du jooy sëñ bi jógaat ni Tuubaa jógal taxaw seedal yi yëkkati naa leen te kenn du leen daaneel ci coobare boppam sëñ Modou wax ko ci coobare boppam loolu luy sar la waxu sëñ Modou yu yemul yëkkati ji yemul ci yëkkati rek barke sëñ Modou Awa Balla waxuma la doomu sëñ Góora Fall surtout Góora Fall fu mu dugg laa wax kenn du ko yërëm moo tax lu ñu def ci sëñ Modou rek xeeb nañ ko moo tax ñi ngi ñaan yàlla di woo ñëpp bis bi leen am amuñu beneen bis bu ko gën ah duñu yaakaar ni nit ñi di wax ni dañuy tudde bis bi tudduñ ko tudde kenn amul kun koy dendal sëñ Modou rek lan am bés bi bu neexoon di wax ni diw sàngam la doon maam Thierno yu bëri na mais duñ ko booleeg dara sëñ Modou la ñuy ganale sëñ Modou lañ gëm sëñ Modou la ñuy sant boolewuñ ci keneen rek moom rek dong laa wax waaw amul mais lim ñu defal kenn defuñu ko yaakaaruñ ci leneen itam kan lañ ciy boole di ko boole keneen sëñ Modou lim ñu defal kenn defaluñ ko fayam duñ ko booleeg dara ah man de tànk sama bakkat maa ngi dund may jiite nekk fii ay at lim ci naw ak njabootu Góora Fall yi fi naw muy Mbay Fall ñëpp magu jotaay bi muy sëñ Baara mi jigéen ñëpp mais ñi ngi sant yàlla bu baax sëñ Modou dey amuñu fayam barke sëñ Tuubaa amuñu fayam yàlla nañ yàlla fayal boppam lii ñuy dëgmal nag ñi woote ñëpp le 7 comme rek udu li ñuy defal góor ak jigéen kenn du des bañ nañ ko ba sët yëpp ay ñëw loolu nag ñi ngi wax waa kër sëñ Fallou doyuma seede ci moom yàlla dimbali na ma xam naa ko ku yàlla dimbali la itam man yàlla daf ma baddil mais diw ma ni sëñ Modou kenn du ma ko boole kenn rax ci dolli mu pikir ma sëñ Fallou ma sant yàlla bu baax nag man lu ma xamal lu ma gën a sant yàlla billaahi wallaahi loo am du ma ñee kenn ku am su ma sañoon billaahi sa tugóor du jeexal dara te dama ni bu ma kenn yéem ci li may def su ma sañoon def lu raw loolu ngir sëñ Modou Awa Balla lii may def mënuma ci dara sëñ Modou rek ma dimbali billaahi wallaahi ba ma juddoo ba léegi lu ma laal muy or sëñ Modou rek la du keneen de yaakaaruma kenn duma kenn billaahi duma takk duma diw ngir sëñ Modou Awa Balla ku ma yaakaar sëñ bu ma lay demal na ñaan da ngay nax sa bopp yaakaaruma la sëñ Modou Awa Balla moo nu defar ñun ñëpp lii ndaayaan gi ngay wax lii ko indi tur wi la te dana sar kii surtout Góora Fall moo koy defar li tax mu ñëw ba fii itam danoo bëgg mu am collaboration ak Touba TV mu gën a doxal ñëpp xam ko bin demee téyeen woon nañ ko ñëpp ñu ñaan ci sunu doom la muy Thierno Fall moo ko def mooy defar warga ndaayaan defar ceebu ndaayaan bi di defar piilu ndaayaan maanaam ndaayaan daal lu masoon a làqu dana génn ngir ndaayaan mi waaw te ñëpp ñi si ñaan barke sëñ Modou Awa Balla dana dem ba ci kaw waaw dana dem ba sar kenn mënu ci dara ndoxu ndaayaan ñëw na itam waaw dafa agsi ba pare waaw
nanu sant yàlla sant lu nu yàlla dimbali ah jigéen ñi nekk sët yeeg sët sëñ Modou Awa Balla ñun doom yi yàlla dimbali nañu sunu allégé nañu tâche bi ñoom ñooy def relève bi di def lépp dañuy ñaan yàlla yàlla gën leen a dëgëral gën leen a jàppale parce que ñi ngi ci xam na ni seeni bàyyi lan jàppoon ñi ngi ci lanu jàppoo woon ñoom tam ñi ngi ci gannaaw bés bu ne ñi ngi réunion di seet bis bi ni ko gën a dëgëral rek li ko gën a rafetal dañ doon wax dañuy dàq poroxaan wala dafa jege poroxaan le 5 la mais ñun bis bi lañ am mooy sunu màggal mooy sunu lépp te amuñu kenn ku gën sëñ Modou Awa Balla nag sëñ Aziz ñi ngi lay sant ba ngir bis bi kii duma ko waxaale parce que sunu rakk la muy jiili waaw ñi bëggoon a ñëw yëpp maa leen matu ko xaar leen ba bis bi ñee waa kër sëñ Falla si Dieye aboo nga ne le ak ay rakkam démb barki démb lañ jóge ci yéen mënoon dañoo tay mais bàyyi nañ seen soxla yëpp ñëw ngir li ma seq seen bàyyi xam nañ cër bi ñu ngi koy doxal itam maa ngi leen di sant di leen gërëm dañuy ñaan yàlla ñun nag suñu woote dugg woote bi mooy ku fi ñëw ganu sëñ Modou Awa Balla nga du ganu ma Fall du ganu Njaga du ganu Modou nan gëm ni ku fi ñëw rek bis bee la fi indi te ñun amuñu xaj ak seen ku ñëw kër ma Fall ñëw ëtt baag lépp ma Fall amul yi gan de sëñ Modou fi indi gan yi bu kenn màggal li màggal ma Fall la ma Fall amul màggal ma Fall jëwriñ la rek ala Ceerno mooy kilifaam moon jale mii moom ma mag fukki yoon jëf ci mooy sama kilifa su ma nu woon ba taxaw ma taxaw ak cër rek lañ ko mën a jox ñun lii lañ yàlla dimbalee suñu bàyyi lii lañ tàggate nee lañ ci yàlla dimbali yéen itam dox leen ci yoon woowu waaw toppante leen dee leen déggante lii leen digg ba alaa yow mi dim kenn du leen yërëm moo soo gis benn sëtu góor di xëccoonte place wala di xëccoonte may fenn amul fenn fi ngeen toog lu leen ko defal waaw ngeen sant yàlla boobu ca bis bi nag bu leen ci bañ dara yàlla na yàlla doon sutura jigéen ñi maa ngi leen di gërëm di leen sant dama leen di wax lu ngeen taaru da ngeen ko gën a yokk waaw ah sëñ bis bi da ngeen am de seen jëkkër yi nañ leen jox ngeen solu na ngeen solu ba wane nii sëñ Modou Awa Balla defar na leen mais bëgguma ay déguisement na nekk bëccëg rek guddi solu leen da ngeen bëgg a solu na rafet seen jëkkër na leen jox maa leen ko wax ngeen teel a ñëw wane seen jëw yàlla na leen yàlla dimbali jubal leen yëpp njaboot gi ah li may gën a delloo sant itam waa Touba TV waa Touba TV maa ngi gërëm seen kilifa boobu ba tey ñu koy def parce que lii yombul de déplacer télévision mu ñëw sa kër defal la émission bi sa njaboot gépp fekk ko ñaari at a ngi koy def yàlla na ko yàlla defloo du caagee ni liñ leen di jox de mais au moins xam nga c'est une complicité parce que entre ñoom ak ñoon parce que su ma fa demee à Père Ma Fall ñëpp techniciens yëpp di ma accueillir ci loolu sant yàlla rek la mais nanu ñoom itam nan leen delloo njukkal parce que aussi ils le font avec parce que loo joxe sa xol rek day leer xol mooy liggéey li ngeen def kii dëkk Louga la dëkk ñaari ñu dëkk Louga ñu ngi fi ci ñe bokk nekk ci dirigeant yi tamit moom mi ngi ni fii la dëkk waaw ni nga koy gisee technicien la c'est un cadre ah sëñ kii jaxate moom mooy maam fii dëkk fi waaw kii njàng bambooy la dëkk ma nga nekk fii kenn ñoom ñëpp waaw nga xam ne loolu yàlla nu ko séddee
Louga dara génnuñu ci nan sant yàlla yàlla dimbali leen ñoom te maa ngi leen sant à commencer par le président directeur général muy Mbacke yu xamante ne bu yàgg ñi koy diriger boobu ba tey aajo muy jaar ci Mbacke yi mais tous les techniciens moom en particulier ak ñeneen ñi suñu ñëwee ñu def ak kay defal ñu ci leen bëgg lii la ñuy def mu passé lu appel bi lu ma su soxla boo ma soxla ñu passé ko 5 fois ñu passé ko loolu yëg la mais dama leen di booleel kin am muy sëñ Modou Awa Balla billahi wallahi Touba TV dana dem ba raw leen dama bëgg ngeen gën a implanté wu fii à Louga wut fi antenne ba lépp loo xam ne man daal maa ngi sant ñëpp ñi wooteel ñi ñëw itam muy Mbaye Gueye Sylla mi itam soo ko soxlaa du ci teg benn baat day ñëw waxuma boo ko ne sëñ Modou Awa Balla jeex na la ma ko soxlaa ci yéen dafa dem su ma ko soxlaa fii mu dem foo ko soxlaa ji li ñuy def ci plateau li ñuy def ci le 7 dama koy wax ni yow damay wut ay nit leneen itam maa ngi wax ñaari conférenciers yi leen dama mën a danoo bëgg ku nekk wax la nga damaa wax Gana Messere mu ne ma damaa bëgg am jot gu ma mën a waxee may leen ma loolu moo tax ma jël ñaari conférenciers ren ci kattan yàlla ñooy ñëw def conférence ba muy Gana Messere ak Ablaye Diop Bichri daan jël seen temps wax liñ xam ci diggante sëñ Touba Maam Thierno ak sëñ Modou Awa Balla loolu lañ ko yemale ñeneen ñi kii dana nekk modérateur parce que liñ bëgg ci maam sëñ Touba ak mën nañu ko wax nañu ko dugal nañ ko ci lii moom dana nekk modérateur yam ci damaa bëgg ñëpp xamal la ko boppam parce que mbir mi si boppam buñ tasaaroo di wut ay téeméeri conférencier itam duñ wax leen bëgg wax mais dañoo bëgg ku nekk xam lan fa nu jëm ñu wax ñu leen bëgg a dégg murit bu ne bëgg naa dégg sëñ Touba fii ba suba boo leen ko wax sëñ Touba ñëpp daan la déglu mais boo leen waxee leen loo xam ne xamuñu ko ñun la fa ñukk waaw loolu daal maa ngi gàttal maa ngi ñaan yàlla itam yàlla may ñu fekkee déwén dunu lim kenn parce que woote bi nag ñun lan fi nekk rek autorités yi xam nañu la ñuy dem daan fi jot leen ku ñëw baax na ku ñëwul itam dul xarab kenn ñun bu nu amee waa kër sëñ moom daal doy nañu sëkk ku ñëw baax na ku ñëwul baax na suñu yoon nekkul ci lenn xam nga damay wax di am benn autorité mu ñëw yaakaar ni enveloppe bi jox ma ne ko boo ñëwee ba 5 heures di ma jox ab enveloppe xam nga gàmmu nga pare na ba pare kenn xaaru la ci yaakaarul la ci loolu xam nga lu soxla ku nu yëg ñu yëg la ku nu yëgul mën na laa bañ a gisee ala yow mi diini ñi ngi invité ñëpp nag muy autorité politique autorité religieuse autorité exactement lépp ku ñëw daal xam ne bis bi suñu bis la fonk nan la dan la loo jàmm dan la si jàppale leen nag boo nu yëgul loo dugg suñu yoon nekku ci waaw déet na leer ci boppam ku yaakaar ni nag dangaa am sa bopp toog fële bis bi ñëwoo fa bis boo wootee ku fa dem ci waa kër góor bu day amoo jom loolu daal mën naa ko yëg baat boobu lay wax waaw yàlla na yàlla dool sutura maa ngi wax sëñ Aziz ak ñëpp nag yàlla na yàlla dem yëpp gërëm gi mooy duma change sëñ Aziz moom mooy kilifa jotaay bi ñi fi intervenir yëpp ñi nga leen sant leen bëgg wax ji dana bëri mun la ñàkk bëri parce que il faut ñu sant ñi fi ñëw ku santul yàlla doo sant kenn nan sant ñii fii itam parce que déplacement yombul Modou Mbaye maa ngi lay sant bu baax parce que déplacement bi maa la invité woo la ñëw sa ñëw bi am na solo parce que wax nga lu mu wax dëgg appel bi yaa koy def lii yëpp itam ñëpp la parce que dañoo bëgg bu ñu paree fii appel bi la waroon a commencé mais léegi bu paree ci lii itam ñu commencé def appel bi Touba TV moo koy jaarale ko ñu jaarale ko sëñ Abo daan ko def ci clé lam ca man ci communication ci yeneen rajo wala yeneen télévision mu jàllale ko loolu la ci nekk ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que loolu rek la maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di bàllu àq ñëpp di ñaan yàlla di jox rendez-vous déwén ñu defee ko ca kenn bañ a manqué ci barke sëñ Modou Awa Balla lépp luñ ci yéene itam yàlla àgg leen ko man de kitaabu naa ku ci dogu muy sëtu sëñ Góora Fall barke borom Tuubaa da ko am ku ci am sa jaaxle billaahi ñi ngi ci mois de mars bi xam nga la sëñ ko sa waxoon xam lu ne ni mars bi doonoo dem di dem mun leen da leen ko def mois de mars lu ngeen dox dana marche ko sa suloo moon wax loolu barke sëñ Tuubaa moo nu jàpp la mars moo tax ñu jàpp mois de mars bi la moo ne bu ngeen jàppee mars lu ngeen def dana mars moo tax ñu jàpp ci mars bi jeex na
jërëjëfati. jërëjëf Alaaji Mafal am na solo lool kon nag ci barkeb Sëriñ Kosso Lo moomu Moussa Jafe moom la ñuy woo kon nag laal na lépp marché ci barkeb Sëriñ Kosso kon nag mbokk yi egsi nañ fi nga xamante ni fi la ñuy yëgatee jataay bi ñu ngi ci kàddu gu mujj gi su ko defee ñu jox Sëriñ Abdoul Aziz moom Sëriñ Modou Awa Balla mi nga xamante ni moom mooy kilifa ak jataay bi ko defee mu yëkkati ay kàddu yeew yi mbooloo mi ñu ñaanalante ni ko Alaaji Mafal waxee yi tamit suñu noppee nag ñu jublu ci def appel bi muy woote bi jëm ci bis bi incha allah le 7 mars lay doon yàlla nañ suñu borom yóbbu ak jàmm te kenn bañ koo manqué te lépp lu ñu fi ñaan yi tamit suñu borom nangu ko waaw waaw kon moo ubbil sëñ bi rek waaw bisimilah waaw mën من الحق جعل قل الحق في زخمه باق مبين لا يؤنيه من زخمه كتاب به نرجو من الله رحمة ولا رجعنا من المولى بي خير مطلب وفضنا به في كل دفين وفي جلب لقد صار كنزا باقيا إسة لنا يقينا بي مولى عسى كل سي دب إذا ما تلون عليها يفوزنا بما اقتفى على خيرنا من سره الجالب الحب تباركنا الأحداء والسك والبلاء بي وين قد بانت فالجتم سفرنا به ممن عدانا تلاقيا بجاي الذي أمناه قد الدحم عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابي عنها لي أفضل الاسم عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى بأسب صحبه barke Sëñ Modou Awa Balla nag ñu jox kàddu gi Cheikh Abdoul Aziz waaye nag di fàtte yi tamit ni nga xamante ni warga wi ñëw na ak ceeb bi café ndaayaan yi tamit ak cere ji loolu nag xam naa ne sama sëriñ xam naa du ñàkk ni dina ci kii ñun ñu sant ba café geeg waaw bisimilah waaw sëriñ bi waaw sëñ Aziz mi nga jox kàddu gi nijaayam sëriñ Xaban Diop moo toog toogaayu sëriñ Maxtar Ndumbe xaside gi ñu ko ubbeel di minal xaq fee ñu denc maamam soxna Faat Isa Diop fa la ko sëriñ Touba taalife muy ceen Jolof sëriñ bi waxul ku ko mokkal waaye def ni képp koo xamante ni sa bët tegu na ci xaside gi saw yaram aramal na sa war bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin nahmaduhu taala wa naxfiruhu wa nastahdi wa naudu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya wala murshida lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina wa habibi qulubina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalib yi ñu bokkal jataay bi ci njiitul sëriñ Mafal maa ngi leen di jottali ay nuyoo ak ay cant yu jóge ci
sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite moom lañ jox porte-parole lu kër sëñ Modou Awa Balla mu boole ma ak sëriñ Jiili moom sëñ Modou Awa Balla ma ànd ak jabootug sëriñ Fallu jiite ci sëriñ Abo sëriñ Mbakke sëriñ Koso sëriñ Mouhamadou Awa Balla nu fekk si fi ci sëñ Basiiru mi nga xam ne bii ñëwee ci këram lañ jaar yoon kon ci kaddu yooyu laa leen di nuyoo boobu nag mi ngi jóge ci ki fi nekkal sëñ Modou Awa Balla di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla bàyyil na ko fi te wéral ko dara bañ koo metti barke sëñ Bamba ci turu ki fi nekkal maam Thierno Ibrahim Mbacké sëriñ Abbas di ko ñaanal moom itam yàlla bàyyil na ko fi ba mu àggale ay yéeneem ak i liggéeyam barke maam Thierno di ko ñaanal itam ki fi nekkal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyil te wéral ko kon ci kaddu ñooñu ci laay waxee wax ji itam mënoon naa ñàkk ndax mënuma fay wax lu ñu waxut lu ñu war a wax rek waxee na ko fi ba noppi li fi sëñ Jili mi wax doy na sëkk li fi ñu yoroon taabal ji taabal kii bi plateau bi muy Serigne Mbaye Guèye ak Moustapha Amé ak sëñ Modou Mbaye ak ñëpp ñii li ñu wax di yàlla mën naa wax ne jarutoon sax di ci tegaat dara xëy na buñ ne yow leen yabal nga jiite rek loolu tax ngay wax waaye kon du ma wax ji itam dafa am rek lu ma ci bëgg a leeral tuuti mooy mbëggeel xam nga yàlla subhaanahu wa taala moo bëggal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy xaatimun nabiyyiina wa imaamul mursaliin def ko itam ne képp koo xam ne kii bëgg nga ma bëgg la qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumu allah wa yaxfiru lakum zunubakum wallahu gafurun rahim ku bëgg yàlla bëgg la na nga bëgg yonent bi na nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut ci moom yàlla bëgg la waaye yaxfiru lakum zunubakum ndax da leen di jéggal seen bàkkaar dala koy jéggal yaxfiru lakum zunubakum kon bëgg gi sëñ Tuubaa bëgg nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom dafa ne dan yonent bi rek bëgg lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na itam mahabbati al muxtaari sayidina hubbul maganiya wal aliyina wal walada man sama bëgg gi ma bëgg rasulullahi far na lu dul loolu bi mu defee noonu ñu gis ne boo xoolee ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangay gis ne Seydina Aboubacar Siddiq bi mu yonent bi génnee di gàddaay risque yi mu jël bi ñu duggee ci xunt bi mu gis fi jaan joo xam ne ji ni mu toll te bëggul mu laal yonent bi mu jël tànkam pus ko jox ko ndax mbëggeel mën naa gën a loolu mu matt ko mu dox diggantee mu yoon kii daal lu métti métti naa ko na ma gaañ waaye bu mu gaañ ci moom daa yonent bi seen yaram bi dañoo tafonte waaye tàngoor yu muy yëg ci yaramu Seydina Aboubacarin dafa dem ba yëg ni tàngoor wi ak ñaq wi mu ne xalaat ne xëy na dafa tiir mu ne ko laa tahzan inna la maana waaye moom lu mën a xew rek bu jaan ji laal yonent bi da ko jox mbubbam la ko génne jox ko ne ko mbub mi foo yëgee rek ne jaan ji yëngatu na sol ko mu wàcc kon bëggeel dafa am solo sëriñ maam Thierno borom daaru di waajuru sëñ Modou Awa Balla moom léppam dugal ko ci sëriñ Touba bëggul lu dul sëriñ Touba bañ nañ ko ba dañ ko daan wax sax naan ko tee ngaa bind wala nga mu ne déedéet li sëriñ Touba bind doon ni sëkk nañ sax ci di ko jàng rek waaye sëriñ Touba bind li mu bind nun loolu ñoo def lu topp ay digalam te jàng li mu bind képp kon ñoom noonu lañ bëggee woon ñoom itam sëñ Modou Awa Balla ñëw bëgg nag sëriñ maam Thierno bëgg sëriñ Touba yëmaliwu ko ak dara ba sëriñ Touba ne ko toogal ci sa wetu baay yoral ma ko bul ñoddi bul jañ li mbay gee doon wax léegi lu mat a ñoddi maa koy ñoddi lu mat a jañ maa koy jañ ku xamoon sëñ Modou Awa Balla xam ko xam ne jataay bu mosaan toog boo ñëwoon toog ci wetam sax du la wax dara loo ko mën di def ci adduna ak boo jëloon ñi joxe alalam nga di ko nangu ci loxoom di ko jëf wallaahi du la wax dara man fekk naa ba tey ay daayira yu ko wax enveloppe mais da ngay gis nit foqar ci ko ci loxoom waaye du ne li mu ko defal da lay bàyyi rek loo ko def rek baax na ndax loo ko sëñ Tuubaa rek waxoon na dem
bi mu toppee borom daaru ba gisutoo ko bi mu duggee ci biir kër gi ñu jox ko kër gi mu dëkk ci biir kër gi daf ne sàkket képp na dox sama diggante ak maam Thierno mënoon naa dëkk ci sow ba mënoon naa dëkk ci wetu càmmoñ gi waaye dafa ñëw sës ci maam Thierno jege ko ndax nee na mënut a sori sëñ maam Thierno Ibrahima ndax bëgg gum ko bëgg moo tax yàlla fayee ko bi mu fi jógee ñu boole ko ak moom ñu denc ko foofu mbëggeel goog yi nag nga xam ne moom la bëggoon sëriñ Modou Awa Balla maam Thierno bëgg ko sëriñ Touba bëgg ko Rasulullahi moom ngeen bëgg yéen itam sëriñ Modou Awa Balla te yonent bi dafa waxoon ne man ak samay ñoon ñëpp def naa leen ci jibay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba la wax kon sëñ Modou Awa Balla mi ngi ci biir jibay sëñ Touba ak jibay maam Thierno kon nag yéen a ngi ci biir yéen ñi loolu moom natt lu ma ko moom kon nag na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne bëgg dafa am njariñ lool te yàlla may na leen nag ngeen bëgg koo xam ne kii ku mat a bëgg la ndax damay wax ne sax mu ne su cee wax ndax dañoo borom xam dañuy wax ne nit mënut a wax ci ay waajuram loolu bokkut ci xel waaye mas naa dégg sëñ Abdul Xudoos mu wax ne nit nag loo ko kii bisam jotee nga wax ci moom waaye bëgg mu yëkkatiku wala mu suufe bañ jógee neen amu ci loolu doo nga tax kon bu ngeen bëggee sëñ Modou Awa Balla bëgg gi ngeen ko bëggee ak lii mu leen defal na leen leer ne bëgg ngeen koo xam ne kii ku bëgg maam Thierno Ibrahim la ku bëgg Serigne Touba la ku bëgg yàlla subhaanahu wa taala te yàlla moom ku bëgg ñooñu rek moom ndimbalul am nga ndimbalul alaaxira kon nag noo ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ci turu njabootu sëñ Modou Awa Balla gépp ak ci turu xalifa sëñ maam Thierno Ibrahim ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax yoon yi noonu la baaxoo di tëddi waaw ñun toppante leen xam bi sëñ Tuubaa ñëwagu tam toppante lañ daan def sëñ Mafal wax na ko fii léegi nee na ñu fonkante ngeen ñu toppante ngeen loolu nag bu mu dañ mukk ci àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne bu ngeen doonoon ñett di génn di dem na ngeen dut kenn mu jiite leen gis nga ñitu àdduna yi sax foo leen fekk bu dee police wala gendarmerie wala nanga wala ñuy ànd am na ku jiitu ndax liñ cee bañ rek mooy kii na nii kenn du wax kenn du jëm fenn dañuy jël kenn rek jox ko ndigal li bu nee tourné nga tourné bu nee taxawal nga taxaw lu mu wax nga def ko kon toppante gi ak bëggante gi ngeen def yàlla na jëm kanam noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci ñaanu sëñ Modou Awa Balla gi mu leen ñaanoon te xam naa fedd li lay doon rek waaye la mu yéene woon ci yéene ko ci ak njabootu boppam yàlla na leen dal tey nun njabootu sëñ Modou Awa Balla la sëñ saa daf daan dey bu ma damaa jiitu rek ngeen toppi sama gannaaw su ma demee dem ba ci yàgg ma geesu gisuma leen damay taxaw néeg leen su ma taxaw ñëw leen wëlbatiku jël si leen kon na leen leer ne ñun njabootu sëñ Modou Awa Balla ak yéen mu mën noo tàggoo dañuy ànd ak yéen rek buñ leen gisul ñu taxaw néeg leen buñ leen gisul ñuy wàññi ko jël si leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam jërë ngeen jëf mbokk yi kon nag lii mooy plateau spécial bi ñu leen doon defal en direct ci seen télévision Touba TV ñu doon ko amalee fii ci Louga ci kër Alhaji Gora Fall di ñaan bés bi suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm incha allah le 7 mars lay doon yal nañu ko teewee te kenn bañ a manqué te képp ku fa ñëw rek aajo joo ci indi suñu borom faj ko ci barke Cheikh Mouhamadou Awa Balla ñi ngi sant bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi sant yi tamit équipe technique yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu gunge woon ci jataay bi ci njiital Serigne Mbacke Mbodj mi nga xam ne moo féete ci wàllu réalisation bi waaye tamit Dame Gueye nekk fële ca Dakar ci réception bi ak diffusion bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi sant tey gërëm di beral nag ak cant bu baax a baax suñu xarit sëñ Abo Mbacke moom sëñ Fallou Sudjé ndax lii lépp moom la day suñu partenaire di suñu sëriñ di suñu xarit di suñu lépp saa su nekk jokkoo bi yëpp moom mooy ki nga xamante ni moom moo koy def te nekk ci ginnaaw bañ a feeñ boobu tamit kon bu teewee fii ay kilifaam teew loolu yi tamit war nañ ko seereel ci kanam ci ay kilifaam jàmbaar la wax dëgg yàlla di nit ku yiw di ku baax ku mën a boole ku mën a defare kon nag sëñ Abo ñu ngi lay sant yow tamit bu baax a baax ci sa taxawaay kon mbokk yi jërë ngeen jëf Alaaji Mafal jërëjëf sëñ Abdoul Aziz kon ñu bàyyi la rek nga defal ñu ñaan ñu yëkkati jotaay bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu آمين.
سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سلسوا بدلالهم يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم